500% de bonus au premier dépôt. Waouh, waouh. Utilisez-le sur le code promo MT313. Waouh, MT313. Nous avons un bonus pour tout le 500%. Nous avons pour un parieur 1xBet. Utilisez-le le code promo pour Barbie. MT313. Nous avons un bonus. Jouer, de gagner, de retirer avec dépôt. Ça, vous l'avez. Rio Streetwear. Rio Streetwear est une entreprise de communication qui accompagne les entreprises et particuliers dans la réalisation de leurs projets de communication. Leader dans ce domaine, Rio Streetwear ne cesse d'impressionner grâce à nos machines de dernière génération. Nos services, impression sur tout support, conception affiche, flyer-chasse personnalisé, table murale, page cacamino, carte visite, dépliant, sérigraphie, brochure, table murale, stickers et tant d'autres. Nous sommes à Rufisk, cité Serigne Mansour. Téléphone 78 125 82 78 ou le 77 459 15 66. Mail riostreetwear.print@gmail.com. Nous livrons partout sur Dakar. Rio Streetwear, de joli design à moindre coût. Why it's on a regular, rewonder regular, galut of the dead. Hell me nehul, the loco of the fame. Jaila harpa no pin a lohuria do them. Get the young for so in a tenure. Wagn mi ñu ko ñaata nga jël non dé 200 limu dé eh ñoo la xal nekkal nit ñi ñëp dañu mëna lek 200 ngoon ñu ko ñaata la leen leen ba jël non 200 lañ ma joxom limu jeex bo paré nga ñëw dem jël ni jëgu 2500 ko mo gën li nga jël saako bu mo gën mo gëna saxal ñaar lay jël saako bu saako yu jël ay 5000 wala ay 7500 yoy ko ngi jël ci ñaar nga xamné ak mo jël ñaar kay xaaral la paré essay bu mu gënné xaar ok bi Je suis là,
après ndayal ñu jël ben xar bëgg ko yob ki ne ko xar mi fu mu jëp mu ne ko sama ben client handicapé la mënul ñew neena mom la koy yob ñu ne ko baye xar mi fi cioli li la mu bëgg xex ak xalé bu jigen bi ko la baye nga ne fi di xex dem mo xawé ko wa am la saben xay bo xam da da ci auto be tang dam mu dama diligé courant masko mu dal wat be tang dam ma isa ko am ni yermane wa am yermane ci mo ya am yermane ya kay may ko togal ñaan muy ja ay xal han dina fa dem nga xol bu nga bëgg nga xam bi mo gën mu ay xam nga ñoo ci place bi fay ko xaliss bi li la wax ñu ay ni mo waxu fi daal waxu fi daal waxu ñe ñu so def ko waxu da dem tekki xam rek diko yob ba def len ma jew ka baax na ñoo ñoo ni gën ci wa dama la fal taxo dama la fal da ko fal bo da ngay sacc bu bon ki sacc la way yow ki di sacc jew tour he he am nga bay avec pour nga may avec ci ba patron nga may avec ci mané la te mané la yama yama lu may mo fi nek bëgguma songu ba sa ci xar ñi taxaw nga la avec ci pour nga may avec ci mané may wayo hé hé ti nga taxaw ki mo taxaw bo mané sa damay rouge bo mané damay rouge wa ko nga nga hé okay yow ki 54 wa tay yow do xel tu dégg fenkana dama lay wax bu mo wax 54 mané mo taxaw may wa da bu xol xol ñu lay avertir yina la bëggal nak ñu dakk la avertir bina ma ki tala avertiment bina ma wa xara rek bina ma tala avertiment ki bina ma ñaay ya mom mi mo dakk fanki da dama to dama dakk yow da bax rek man kenn duma yow wa bax dina nga fole man dañ ma wara avertir mo tax da coupeku nonu ñewal ma ba toga ma bima avertir sa dañ ko menace nepi ma haram nepi bu ma menace yow Bilé, andi capé subir wax deug na nga ni fi fay mu ñew fay waxale dawane soy fay nga ñew mu fay ya walé yebul jéti xal diko yeb ken téwé bu ko defat waw bu fi jéti xal na ndaka genti ko wan ken andi capé bi man na do am mën ta dox yaay rek nga jéss set noko yelo indi ko fi mu xol xal mi mbeug yaay dé wa nga mu xol life mu xol xal mi beug su fayé ñu le vilé ko waye yow bu jéti xal di yob téwé lène yow photo dëkk nga wa bu waxon mo ni wa affaire bi yéx té lépp yé nak yé gërum na lén yow mëna dina sa avertir ndax li nga fexé ba xal mi demul mëna bé dina ben ya té xal mi dem ndaya da nga du da ka bu kon sacc mu may petula kon mo bindu ko 3 bindu ko 3 mang mënu be 0 bu wax boy waxe ni 24 boy wax ni 24 waron nga xamne dañu am 3 bu wax ewa ha xamne 4 wax 4 wax le 4 mune lerna nañ di li kay même fit ni rek taw way bindu de la stove ngay ye luma ne nga bax rek rewande rek le galu dof du ter xel mi ne xul te loko wax da fay mer jay la xarpa nopi ne lo xur ya du dem